Mais lui, une femme a mal. Ça fait mal. Ça fait trop mal. Chaque instant porte son histoire. Certains semblent lourds, sans espoir. La vérité est juste parfois trop noire pour que l'on puisse y croire sans déboire. Ici, elles dorment. Elles sont mortes. Elles pleurent fort, mais elles ont tort. Damani, digue, doulou nou wara ñakal fayda, balu am, ñu jox ko tort. Nous vous accusons, vous, les hommes. Oui. Wow. Nous vous accusons, vous, les femmes. J'accuse la société, chacun et chacune d'entre vous qui ont fait ce système où, dès l'on est enceinte, on est coupable. Coupable? Coupable? Damani, khalabi, j'ai dit, j'ai dit. Une société qui n'est pas capable de résoudre les problèmes que suscite son fonctionnement est une société décadente. Chacun d'entre vous devrait conseiller, soutenir, aider, orienter les jeunes dans sa situation pour que tout un chacun puisse accéder aux soins de santé procréative. Ah, c'est cool ça. Merci. Nan nga tay garab def na sa ay visite sama rusu genn keur docteur yi yaayey rus sonati ana lay wax bo amone jant bi nga xamanteni won nga lo nga am ben nit bu ñew taxaw sawet so waxe def sa ay visite mu la koy fatali sa bu ne so waré ñak ji mu la koy xamal bes bu ne tekti di la ñaax ngay nante ay garab garab yu lay aar ci febaru sibiw soxna si nga tollu ci mucc nit koku fexé ba yobbu la ci bëre bu wasinu kay bu sel sa dom tuddi ci banex indalé taw seex ci adina soxna si xalé bi tuddu nit koku nan la diko nampal ak sa wène ba mu am juroom benn wéta do ci rax dara diko yobbu muy ñakku ji ndax mu ar bopam ci juroom ñaari sébal yoy di faagagal xalé soxna si xalé bi mag nit koku dina top dina xol dina nemeku dina conseiller balina dalon bañ la dalat wa soxna si so amone nit koku sawet yow lan ngay wax nit koku moy yeen ñi di bay di papa di dom di mag di ndaw yeen ñi tok fi ñepp vous êtes tous concernés soxna si yeen dong yeen ko meuna dibale bo len ko jappale wul sen du ko jappale waatu mudé bu don defal domam lepp li war ci mom ba ci ñé ben moroma kon su talal loxo ben ko way lu ci ja yeen ay ja hey bu ma fonto yalla bay sa tol ñun lu ñu man moy genn wuti am indi yene nek ci kër gi ci wañ bi kon yene wara xol njabot ah dina leer ye da ngeen bëgg lu yom da xolay wax je gi bëgg bari nak n'oublie pas que je suis ton mari et après je suis ta femme budul won man do dagal budul won man do partage ma taxone ngay keufal ma taxone ngay jëkkal ma tax nga yey guro ma tax nga joxe yeen rek la ma la dugal neegu sey ma la xamal bande bu sey ma tax nga don yaay ma tax nga don bay ni du yag ba nga joxe jël adunu yag ba nga dugg ci wañ lo jang do don imam lo ak xam xam do am waaw man nga ci am ah yaa ngi waxati waxu am wax dafa doy wali bu dugg ci wul ñun ñu genn xale bi day genn yow da ngay dugg ah ñu dem
soxna si na kay lo may doye ma gis la ñu sa fek jow te bi xam man dama di njit tek ci di kilifa buruma ko xaje man sama der bi ha yow yay bayam foko jappale wul kan mo kay jappale mbeddi mi mbeddi mi waw ha zondi jay ki parle do se fera detester je vais te dire pas que tu vas nous marcher ha eh ko di di karta jay man falew mala xale bi ci biti jay man dundu mala xale bi dundu dugu jay way rendu mala Jai, oh! Ouais, deux ans, allez, bidou, bidou, bidou! Jai, deux! Ouais, trois ans, allez, bidou, bidou! Jai! Yeah! Guys, guys! Ndek te wo ko fi te de ko fi mu djé da nga wara xamni eubu du fi mbaj te lu deug la keur go duggu fek ko fa xane bi ci bir yow ci nek jappal sama Thank you.